jaa ñëw na saxihu riwaaya yu wér fii ci moom maanaam wàññi ko xadduhu min xaafidihi fi zamani nabi loolu de jaa al ahadisu saxixatu bihi wala al axbaaru xabaru saxix bi wa haakumu rusul alhaadi liman malaku salla alayhi ilahi baari unnasami wa amran arsalahu lilbarri asxamatin wanqaada xayran qiyaadin gayra muttaqimi nee na waxaakum am leen ma wax leen rusulal haadi ndaw yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan yónni liman malaku ci ñi nga xam ne ñoo moomoon ñooy buur yi ci réew yi ko jege woon yëpp buur yi mu daan woo yëpp salla alayhi moom ci haadi yàlla na julli ci moom ilahi baari unnasam ki nga xam ne mooy xaaliqul xalq wa amran maanaa amru bnu umayata damri kooku arsala amran lil barri ñeel aji baax ja asxama najaashi bu jullit ba wan qaadamu daal di wommatu nangu xayran qiyaadin ngeen ji wommatu daal di tuub xayra muttaximin du mu aji soxar maanaam xayra mutaxaqit muxtaqi in ama alladi ama beneen najaashi ba nga xam ne xad tawalla moo falu xabasa baada asxama gannaaw ba asxama dee kooku fa kaafirun éefar la xayru maarufi suma bu dul ku ñu xam turam al alami turu ala moom xamuñu ko waaye xam nañu ni ko fa falu gannaawam yéefar la léegi mu dem ci loolu dafa ki fee doxale rek bi mu xasee tudd asxama wa dixyatal kalbi ku rafet kooku nga xam ni ab taaram nit ñi dañ daan daw di ko seetaan wa kathiran ma yansilul jibril ala nabi fi surati dixya wa dixyatu mu yebal dixyatul kalbi li Hiraqla buuru qibtu misra koo xam ni kii moom misra ak liskandariya te kooku ñooñu maanaam diggante misra ak liskandariya ñooy giiru qibt bu bokkul ak israiliyin ya fa dëkk ñu ca dëkk bu ñu bokkul ci banu israil kiiru qibt la ñu bokk summa arsala abdallahi lil qitli gannaaw gi mu yónni abdullahi ndax ibnu xudafata mu yónni ko lil qitli ci noonu asxama ba mooy kisra dégg nga kisra ibravis wa huwa moom lam yaqum jubul dégg nga irjaahu mazzaqa alxaami fa mazzaqahu lilahu xaasa stilaaman aya mustalami irjaahu ba ko ndaw la dikkalee mazzaqa xottina alxaami ya ki téere ba xanaa dafa bàyyi yàggi musukoon daruratan xaami bi maanal kitaab nee na mu leetar ba la xottite ngir ñàkkoo faale ba mu ko waxee yeneen ni mazzaqa allahu mulkahu fa mazzaqahu lilahu yàlla xottite ko moom it xaasa laq na istilaaman ak alku aya mustalamin ndax shira wayhi doom ja moo ko rey moom itam yàggul mu dee mboolem doomam yi mu bokkal bàyyi yépp dee ak lu bari ci famille ci juróom benn weer ñëpp àndandoo dee ndax bi daawati nabi sallallahu alayhi wasallam mazzaqa allahu mulkahu yàlla nangu ko doom ja daldi dikk rey ko shira wayhi ibrawis mooy doomu kisra ibrawis la ñuy wax doomu kisra hurmus doomu kisra anushirwan jooju ñu tuddoon waqad mada li anushirwana qul yalabin fi xifdi laskandari thani axil xaram kon nag diggante anushirwan maamu ibrawis moom mu doom ji rey xam nga comme yonent bi nee na ju doom fekk na kooku toll ci juróom fukki at waaw ñeen fukki at ak ñaar waaw su ko defee sët bi nag moom bi yonent dee woote ba yonent di gane àdduna loolu la toll soo ca dollee ñeen fukki ati nu bu waag la ca topp mu door a mana astafurlah soo ca tegee luy bëgg a mat ñaar fukki at ci nubuwa gi boo matagul ñaar fukki yi fukki ca Màkka fukki ci Madina maanaam ñaar fukki at kay nubuwa gi xam nga dafa am ñaar fukki at ak ñett yonent door a génn àddina dudd yonent bi muy génn àddina juróom benn fukki at ak nangam soo ko dollee ci juddu ba maanaam li mu yalabun kooku at yu bari lay doon fekk na daal li may wax mooy ni Ibrahima mi sëtam la kii daje woon ak yonent di ko woo moo Hurmus a ko jur mu Hurmus la Anushirwan jur ne moom nag
fi teggin ju dafa yoroon di ko ñaanal lu baax boo moon sens da ko doon ñaanal lu baax ni mu defoon Qaysar sabatallahu mulkahu nguur ga des fa kenn mënu ca dara moom la ni fa marzaqahu llahu yàlla xottite ko istilaaman ak xalak aya mustalamin gu mu cig xalak xiraq la qul qad jaala moom dafa def almaktuba la ñu bind fi dahabin ci wurus moo tax wa qawmuhu ay bokkam lam yazaaloo dañu ñu fi wiraasihim ci seen doonante nguur dégg nga ba tey xiraq la mooy buuru Qibt Muqawqis nag mooy buuru Misra kooku laay wax sax id axbaru ba ñu xabaaree zalika taazima màggal googee mu tàgg leetaram ba di ko def ci ndabal wurus yonent ñaanal ko barke wa qawmuhu lam yazaaloo musuñoo dañ fi waraasim ci seen donn nguur ga id axbaru ba ñu xabaaree zalika taazim màggal googa ba ñu ko xabaaree sayidana rasulallah sallallahu alayhi wa sallam daa la ko ñaanal yàlla mujaaban mbir muy ku ñu nangu ñaanam la hoo ñeel ko lu mu ko ñaanal tasbita amrihim saxuk seen mbir yàlla saxal seen mbir walil muqawqisi agra xaatiban ajilan ahdaahu jàmman walakin gayru di salami waaye nag may na ko hadiya yu bare moom it teral na ko Muqawqis moo doon ami maanaam buuru Misra bu ko ta Qibt ci boppam agra xiir na maanaa yebal na xaatib ibnu abi baltaata ajilan muy aji gaaw dem woo ko jox ko leetaru yoneen ahdaahu mu defal hadiya yeneen jàmman hadiya ju bare walakin gayru di salamin doonul ko tuub waaye daal jox na ko hadiya ju bare wax ko lu rafet loolu sax baax na moom day woote wa ma ala rasuli illa al balaag laa ikraha fi ddin qad tabayyana rushdu min al ghayy waaye nag ku tontu lu rafet def teraanga du la ñaanal musiba maabo ca hadiya ku ñu wax maabo wa birraay wala ñu ne maabuur dégg nga kon góor la wala ñi ne haaboo la daal maabo wala maabuur wala ñu ne haaboo wa qiila nee ñu sax ku mu ci doon kooku maabo la wala haaboo la ñenn wa huwa mooy ibnu ami mariyata doom bàyyi tax la ci mariyata benn jibéer bi moom it ca hadiya la bokk moog ñaari uxtam Sirin ak Qaysar bi siin ak Sirin ak Mariya Sirin la mayoon Hassan ibnu Sabit ba jur na ca doom ji nu mu tuddati daa addari Muhammad ibnu Hassan aywa kenn kaat mu may ko keneen ci saxaaba yi tuddoon nañu ko dem maabo wala haabo almajbubu kañu jabb maanaam jabb daa nañu ko def ay jaam bu ñu bëggee muy liggéeyal xarimu kër gi ñu fexe ba dootu nekk góor dagg waa yàlla ya mu nekk xasi wala buñ jabb nag mooy ñu boole waa yàlla ya ak sàkkara sa yëpp dag loolu nit ñu jëkk ñi amul woon diine lu ne def nañu ko jàpp nit tàpp ko mor ko daanañu ko def xasi almajbubu zal xamami kay borom ñuulaal jaam bu ñuul la woon tey majbub moom maabuur wala maabuur naka noonu bokk na ci addee jiimal jawaar yi ñetti jëbéer mooy maariyatoog ñaari uxtam yi ma tuddoon léegi ximaaran mbaam mooy yaafuur dégg nga wala ñu mooy ufayr baxlatun baxla mooy duldul baxla boobu ñuy wax duldul farasan fars mooy li ñuy wax lisaas dana ko tudd ca kanam lisaasun zol iqaali numi bu dee lim fas yi yoneen masaam dana ca tudd lisaas kooku mu Muqawqis moo ko mayoon rabatun benn boîte bu carré dégg nga quatre koñ benn boîte kees bu dégg nga asalan lemu binha dëkk fu ñuy wax binha ci Misra lem gu piiree fa daan am mayin jox na ca dee lemu binha bokk na ca mistan ab peñ bu ñu peñee bopp faraatu sim naka noonu xaaruura tudd ni xaaruura bu ñuy def defukaayu diw daal xaaruura gut siwaakan soccu mu xolatan tusgalukaay kazaanaka noonu mi qasan ab siso yépp mayen def na ko ca tabib de boole na ci hadiya ji ab fajkat tabib aarifa saqami ko di añ xaba mu jël lépp nangu delloo ko tabib ba ni ko fa inna qawmun la naakulu xatta najua wa ida akalna fala nashba kon aajowun du nuy doye docteur nun bala noon lekk xiif te bu nu dee lekk du nu regg gisal tabbu nabawi loolu ku koy saxoo say feebar dana néew waaw bala ngaa lekk dem ba xiif ba dara desul ci sa biir nga lekk lu yem ni ko mu ko waxee ci sunnaam
ثلث للطعام وثلث للشراب وثلث للنفس noonu ku koy mel doo moo tax nee ñu mu jël yëpp delloo ko docteur ba ni ko docteur bi da bu yóbbu téye ko ndax nun bala noonu lekk xiif te bu nu dee lekk duñu dëb ba regg ishrina thawban bokk na ci hadiya ji bari na de ñaar fukki mbubb wa qaala al baadu kuffina fi baadi thiyaabi imaamu rusli kulli lenn ci ahlu sira nee ñu sér ya ko mu xaw xisma yoon kuffina sàng nañu ko ba mu génnee dina fi baadi thiyaabi ci lenn fekk na am na lu fa des ci sér ya ñu sànge ko sàng nañu ku ñu sàng imaamu rusuli kulli wa qul ila alxaarisi algassaani qad bacasa alshujaa mustankifan an dacwati alkarami wa qiila bacsu bni wahbin libni layhami qiila bacsuhu lahuma bal marratayni nun waqul waxal ni yebal na ila alxaaris gisuma dara de waxal ni yónni na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ila alxaaris ibnu abi shimr algassaani mooy ila alxaaris algassaani qad ku mu ca yónni qad baasa yónni na ca ashujaa waa ji ñuy wax waa ci ñuy wax ana ibnu wahb turu wa alam la yow dina ku ñuy wax shujaa ibnu wahb ila alxaaris algassaani ci buuri Gassaan xaaris ibnu abi shimr ci mulooku Gassaan Gassaan nit la ñoo xam ne ña nga fàqe woon yaman ci saylul arib ñoo banu qaylata ñii di lansaar saylul arib ba mu tasaaroo qaala taala wa mazaqnaahum kulla mumazzaq am ca fariq boo xam ne dañoo dikk ba yasriba ñu sanc fa des fa madinatu yasriba ñooñee seeni sët mooy lansaar am fariq boo xam ne dañoo continuer dem ba Shaam ñooy dégg nga mulooku Shaam ya ñoo Gassaani yi dégg nga mustankifan muy aji réylu moom xaarisul Gassaani an daawatil karami wali woote borom tedd nga gi wuyu ko wa qiila am ñu ni Ba'su bni Wahbin maanaa ibnu Wahb moom la ñu yónni woon libni Layham ci maanaam jabalatu ibnu Layham mooy aaxiru mulooki Gassaan lu dëgg aaxiru mulooki Gassaan mooy jabalatu ibnu Layham aslama fi xilaafati Omar ibn al-Khattab summa irtadda bima ijtamaca maahu fi lxajji wa huwa yajurru sawbahu ixtiyaalan aywa fa wati'ahu bacdu ducafaa'i almuslimin fa latamahu latmatan shadidatan aywa mu pes ko pes mu tar da doon sol càngaay buuram di wettiku ci kaaba gi fi ci tawaaf bi benn waaye dox ba dëgg ci kii rek di jullit yu néew yi da mu daal di wëlbatiku teg ko pes kooka kalaame ko Omar woo ko nag ni ko yow da ngaa pes kii mu ni ko dafa dëgg ci sama rida mu ni ko nag bu la baalul da xisaas day fay mu ni ko moom mu di baadoolu man may buur na nga koy xisaas ci man mu ni ko al islaamu sawwa baynakum al islaam leen yemale mu ni ko waaw may ma seet sama xel daal fekk suba mu ni ko baax na waaye bu subaa day moom boo la baalul da ngay day fay mu daal di daw ca guddi ga dellu saam daal di murtad génn lislaam dee ca kéefar bi moom jabalatu ibnu Layham borom maqaama tudd na ko jabalatu ibnu Layham nee na ibnu Layham mooy aaxiru mulooki Gassaan ca la yónni woon waaye nag loolu nangul waaye gannaaw ga ci xilaafu Omar nag la tuuboon ba yeggal murtadaat kii nag ci tàngu yoneen la boo kenn waxagul tuubam sax da ko doon woo qiila ñu ni baasuhu yónnik ibnu Wahb kat lahuma ci ñoom ñaar ñépp la ci xaaris ak ci ibnu Layham yépp la bal am ñu ni déet nu muy aska nañu ko muy marratayni dafa yónni kii wi yoon la yónni ci xaaris bi ci jabal naxaa saliitu bnu amrin hawzatan wa sumaamatan sumaamatu barrun laysa bilxasin naxaa jëmale na sulaytun ka saliitun ka amir saliitu bnu amrin moom la jëmale saliitu bnu amr al amiri
waaw nee na kaana yaxtalifu ila yamaama dafa daan faral dem réewu yamaama ba min fa moo tax mu yebal ko ci Hawzatu ibnu Ali dégg nga Hawzatu ibnu Ali kooko moo nekkoon Hawzatu ibnu Ali mooy saaxibul yamaama fekk na nag Saliit ibnu Amr daana dem yamaama min na ko moo tax yeneen foofu ko ci yónni te moo di bilaadul mashriq kathiru naxli moom yamaama mu yónni ko ci buur bu ñu daa Hawzatu ibnu Ali wa Sumaamata ak Sumaamata ibnu Ashras wala Sumaamatu turu baay Sumaamatu ana Uhaal naam Uhaal Sumaamatu ibnu Uhaal bi dammil hamza waaw kay alxanafi banu xanifata ba tey ñooy waaye maama xam nga su ko defee Sumaamatu nag barrun ku baax la laysa bil xasmi doonul ab xulookat tontu lu rafet la tontu moom Sumaamatu barrun laysa bil xasmi laysa bi shadidil xasamati am na ku ñu wax Zul Kalaa'i ci buur yi la wazoo amrin ñaari buur lañu ataalahuma dikkal na leen doon ndawi yoneen mustaslimayni ñu di ñaari wommatu tuub ñoom ñaar ku leen dikkal Jarir ahsanal kalimi dikkal na leen wax leen gën jaa rafetoo yi ñu nangu ñoom it gën jaa nangu mustaslimayni de Zul Kalaay ak Zoo Amrin kooku son cosaan xam naa yamani yoon lañu ñoo daan toll tudd ci seen turi buur ak seen turi asraaf Zoo nangam ni ki Zoo Yasan Zul Kalaay Zoo Amrin seetal Amrin mooy turi waaye Zoo Amrin la ñuy wax maanaam dafa mel ni ku ne saaxibu haada lismi Sayf ibnu Zi Yasan seetal Zoo Yasan Zoo Yasan baayu Sayf xam naa seen cosaan yaman lay doon yaman ñoo daan waxe noonu Zul Kalaay Zul Kalaay ismuhu Sumayfa ka Samayfa ka Samayfa ak Samayda wa yudammu siin Sumayfa aywa ataa lahuma mustaslimayni Jarir ibnu Abdullahi ibnu Jabir dégg nga amrun nahaa jayfaran abdan wa ma abaya amal ala malika albahrayni lam yagmi nee na amru ibnu al-Aas nahaa jublu na Jayfar maanaam buur la woon moom itam ak Abd ibnayil Julanda la seen baay war a tudd de naam ibnayil Julanda la seen turu baay ñaari buur lañu woon mu yebal ca Amr ibnul Aas yi wa ma abayaate bañuyu ñoom itam kon nangu nañu amma jublu na al Alaa ibnul Hadrami malik al Bahrayni buuru Bahrayn nu mu tudd réew bu ñu wax Bahrayn dégg nga mooy malikal bahrayni mooy Munzir ibnu Saawe bil imalati Munzir ibnu Saawe noonu la tudd woon nee na malikal bahrayni lam yaxim soxarut moom it daal nangu na doonul ko soxar lam yaxim waxama yaximu xaqada yaxqid duma gis nag mu ngoog lam yaxqid amma Musaylimatul Kazzaabi ca Yamaama ca Bani Xanifa Musaylimatul Kazzaab yonent ko laqabi woon Kazzaab ba mu ko ne dégg nga yow yonen nga man yonen da nga may sédd ci da nga may jox cër su ko defee man itam ma mu ni ko bal antal kazzaabu araaka anta alladi uriitu fihi ma uriitu an siwaarayni fi yadayya yucjibaani faqiila li unfuxhuma fa nafaxtuhuma fa taara fa awaltuha kazaaban yaddaci nubuwata mu ni ko antal kazaab yi dem dikk yow yooy ki gént gi ma gisoon dama gis lami wurus ci sama loxo bi yu rafet
ma bu yéem ma di ko seet ñu ne ma ëf ko naka ma ni ëf rek mu ni për naaw ma taawil ko ni ñaari kaddaab la yu dikk sama gannaaw kenn ka moo di yow mooy Musaylimatul kaddaab mu daal di jër tur kaddaab bi ko waxoon xam nga kàddu yeneen moom dafa barkeel moo waral léegi xame wuñu ko ci àddina lépp lu gannaaw booba ba léegi ci mujj ci islam li Musaylimatul kaddaab rek lañu anzarahu waar na ko amrun wa yad'u moom muy woote ishraak al badri bokkaale gu mu bokkaaleegi yonent bi fil imam yi ci mbir yi mu ne ko Quraysh nag dañoo bindoo kii waaye moom man noo ko bokk moom yoneen la man yoneen la wa farwatun maa Mas'ud ibn Sa'd hada lil badri shahban حمارا والجواد سمي كذا قباء وأثواب هديته مقبولة في استلام غير مستلم أعطى النبي ابن سعد إذ أتاه بيا أوقية فروة للقتل لم يخم waaw جملنا loolu waxoon nañu ko ma Musaylimatul kaddaab wa jàll nañ fo wa farwatu ibnu kan farwatu ibnu amr yebal na ko wa qiila ibnu amir kaana amilan li qaysar farwatu ibnu amr dégg nga moom ba ñu ko woo hada lil badri hadiya joo xam ni ma ngi ko booleeg Mas'ud ibnu Saad مسعود أي مع رسوله مسعود بدل من رسوله نينا جخنا أدية للبدر نيال وروي شهباء نيال يونان فشهباء وجنو خج حمارا أمبام مبام موي من أمنا ترندا يقال له يعفور كون بلو بمقوقس بكون يعفير موي عفير ndax dana wax ci kanam ama ufayrun wa ya'furun wa qila huma muradifani himarul mustafa al alami himar wal jawadu ak fasu naaru góor farasan yuqaalu lahu dharib dana ko tudd ca fas la lahu min al khayl sakbun sabhatun dharibun sijlun wa tirfun lisaz moomu nag moom laa leen waxoon ne dana ko tudd ca fas ya passé nanu naka noonu dharib mooy bii nga xam ne moom la ko mooy jawaat bi mu ko kadaanaka noonu qabaa un li ñu wax qabaa nu di ko xaftaan léegi wa aswaabun ak yeneen yére hadiyatuhu addiyaam ja maqbulatun lu ñu nangu la xayra mustalamin ngeen ji aji nangu hadiya xayra mustalamin fi istilaamin maanaam fi istilaamin ci ak nangu gu mu ko nangu xayra mustalamin gi ngeen ji nangu yonent ba nangu na ca hadiyaam ja kon boom yeneen merewu ko woon ba ata jox na nabiyu ibnu Saad dégg nga Mas'ud ibnu Saad jox na ko ca is ataahu bi ba mu ko dikkee jox na ko yaban uqiyatan maanaam kon fukk ak ñaar ci uqiya farwatu day nee na lam yaxin ragalul lil qatli ca rey gi ba ñu ko dee rey ragalul rey al qatlu mutaalliqun bi lam yaxin maanaam lam yajbun lam yaxim lam yajbun wa lam yanqus يعني أن فروة لم ينقص ولم يجبن عن الإسلام لأجل خوف القتل نينا دو جاغيني كات رجل الإسلام كو تخ رجل ريكو تيدغ والتسليم أشار بذلك إلى أن ما قاله ابن إسحاق من أن فروة لما بلغ الروم إسلامه حبسوه ثم قتلوه وصلبوه فكان في ذلك أبلغ صلاة للمسلمين بأني من أبلغ صلاة المسلمين بأنني سلم لربي أعظمي وثيابي مانا بمو توبه روم dañu merni dañ koy rey waaye taxut mu ragalul rey ga daal dañ ko rey nag ndax da doon kilifa ca diine ja di buur bu ñuy woo waaye room nag tuub ga tax ñu rey ko te ñoo ay chrétien lañu boobu moom la ni farwatun
lam yaxim ragalul lil qatli ca rey ga de ba muy dee nag moo ba mu daata dee moo ne ablig sarata almuslimina bi annani silmun li rabbi azumi wa thiyaabi jotalal kilifay jullit ji ni leen man ku jàmmoog sama ku d'accord ak sama borom ku jàmmoog moom la sama borom mu badal ci azumi sama yax yi wa thiyaabi ak samay séer bi may dund ak bi may dee yëpp mu saalimun li rabbi maanaam muhaajirun xaarisan yaati wa qaala lahu inni sa anzuru fi amri bi dil xakami muhaajir ibnu abi umayata ibnu mugira ibnu abdullahi ibnu amr ibnu maxsum alqurashi nee na kooku yaati dafa dikkal buur bi ñuy wax xaaris ban حارثا ياتي أنا ابن عبد كلال نعم ابن عبد كلال ابن نصر نينا كوكو مهاجر ابن مهاجر لا يبل ابن أمية وقال له كوك حارث نيكو إني من سأنظر في أمري دنا سيت سامبير دال باخنا لول nga wax dégg naa ko dana seet sama mbir dalul di tuub fa saasa dégg nga danaa seet sama mbir bidil xikam yi maanaa ci yi lay waar yi nga ma waar mawaais yi nga ma waar danaa seet lu ma ci naxaa muaadun abu musa ila yamanin fa aslama al jullu doon al kaddi wanna naxaa jëmale na ñaar muaaz ibnu jabal ak abu musa al ashari ñoom la boole yónni ila yaman jëm ci waa yaman fa aslama daal di jébbalu al kullu waa yaman gépp doon al kaddi ci dudul coono wan ne xamee ki mbugal ñoom xeex amu fa xuloo amu fa ñëpp àndandoo tuub moo tax daanañu leen tagg yeneen bi alei salatu salam al imaanu yamanin ci xadis nee na ngëm daal ko jóg yaman la ñoom ñoo àndandoo wàgg tabbeendoo ci itam réewum lëm ci lu dul coono te it ñu gëm diine la ñu mës a doon boo seetee feeñ na ba ci mujj jamono ndax ixsaat yi ci aj defe naa Nigéria daal seen gannaaw ñoo doon ëpp ci lu doon aj boo seetee ixsaati aj yi at mu ne ca aj yu yàgg ya boobu sax noo ngi mun a tënni de yàgg na waaye yaman a ñaareel Nigéria ñoo daan ëppi xujaaj yaman mooy ñaareel moo ëppi xujaaj gannaaw Nigéria nag seen mbooloo kenn xamul nu mu toll xam na léegi Indonésie moo ëppale ren ca woon nag Nigéria bare na luñ daan ëppale waaye yaman it dañ daan bare la de ndax da al imaanu yamanin ngëm ko jóg yaman la dëkk wa baada daaka ilayhim mursilun asadan laysan hisabran aliyan muhlika simami wa baada daa gannaaw ñaar ñooñu arsala ilay mursilun aj yebal la ilayhim ci ñoom asadan ak gaynde alin lays ba tey turu gaynde hisabr ba tey turu gaynde la ali yi doora dik yetti si fa yëpp mooma ñu ko yetti tur yëpp moo di gaynde di asadoog laysoog hisabr wa kasratu asmaai tadullu ala idami musammaha muhlika simami kay aji alak jàmbaar yi yéefari jamu simmatin simmatu maanaa jàmbaar ju mel na ku tax su ngi taru jàmbaar simam mooy jàmbaar kaana nuaymaanu abdullahi yudxikuhu fi suwaybita dixkun gayru muxtalimi wa man kaana yudxiku nabiya sallallahu alayhi wa sallam nee na nuaymaan ibnu man Nu'man ibnu Bashir am na waaye Nu'man nag dafa benn tur shahida almashahida kullaha wa kaana kathira almasih ku bari kaf la ida ra'aahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam la yamliku nafsahu min ad-dahik min kathrati mizahihi wa huwa sahibu Suwaybit ibnu Harmalata wa baa'a Suwaybit ala annahu hurrun wa kaana min hadithihi ma kaana nee na ku bari woon kaf la moom Nu'aymaan boobu de dégg nga ba tax kaana yudxikuhu daana ko reeloo nee na bu ko yeneen mosee gis rek bare kafam tax bu ko gisee rek dootu mën a bañ a ree day ree ba muy ndax bare kafam rek mooy borom mu ko ne mu ne wa fii Suwaybit ibnu Harmalata nekk na ca jëf ja mu defoon ci kafam yi Suwaybit ibnu Harmalata ba jaay ko ca jaay ko ne sama jaam la jaay ko fekk ci kaf rek kat moom nee na kooku Suwaybit ibnu Harb moo la ni amma Nuaymaan kaana Nuaymaanu ak Abdullahi ban
Abdullahi almulaqabu bi ximaar Abdullahi ximaar ñooñu daanañu ko reeloo wa fi Suwaybat nekk na ci Suwaybat ibnu Harmalata diggam ak Nuaymaan boobu nekk na fa am na ca dexkun ree goo xam ne guy yoneen ree xayru muxtalim gudul gu jéggi dayoo ndax wa kaana nee na jullu daxikihi tabassum kon bon